jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm ci Mawahibou 221 ginnaaw ba nga xamante ni comme niñ ko xame woon muy projet de loi bi nga xamante ni par ñi di ànd sàmm jikko yi lancé woon nañ ko yóbbu ko foofee ca Assemblée nationale ngir ñu criminaliser li nga xamante ni moo di lii di am ngóor jigéen muy borom ñaari tur yi ngeen baal lu fii ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni ci 23 mai ñoom ànd sàmm jikko yi defoon nañ rassemblement bu mag ci place de l'Obélisque ngir rek li nga xamante ni mooy rejeté bi nga xamante ni parti bii di Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni kii ci bopp bi mooy président Macky Sall dañoo lànkoon ci Assemblée nationale ngir jàllale loi boobu nga xamante ni dañoo bëgg ñu teg ay daan képp koo xamante ni dañ laa gis ni da ngay def li nga xamante ni moo di ak ngóor jigéen fii ci Sénégal ginnaaw bañ ko lànkee nag ñoom ñii teewul ñu continuer li nga xamante ni moo di combat boobee ginnaaw bi nga xamante ni léegi nag ñoom nekkatuñ fa majorité Yewwi Askan baa nga fa ak li nga xamante ni ñooy wàllu ñoom ànd sàmm jikko yi ginnaaw bi ñu defaat li nga xamante ni moo di lii di demande de projet de loi boobu ngir sàkkuwaat ci Assemblée nationale ñu teg ay daan yu métti maanaam criminaliser képp koo xamante ni da ngay def lii di ngóor jigéen fii ci réewum Sénégal di borom ñaari tur yi ni ki démb nag bi ñu jotee ni Assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar dañoo rejeté waat li nga xamante ni moo di projet de loi boobee ñoom ànd sàmm jikko yi nag ci bataaxal boo xamante ni génn nañ ko tey di xam leen ni ki suba am nañ benn réunion d'urgence boo xamante ni ñu ngi koy amal à partir de 10h30 di ci woo mboolem képp koo xamante ni da nga di membre ci ànd sàmm jikko yi nga xamante ni kii di Babacar Mbuub moom moo ko jiite jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221